teew na fa indi fa ay kaddu yu am solo ci turu Serigne Guédé Mbacké muy kaddu yu soññee ak kaddu yu ñaaxaate kon mbokk yi dañuy daal di teelu kaddu yu am solo yooyu. a'uuzu billahi minash shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi rabbil aalamiin wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursaliin mbokk yi ñu ngi nuyu te di leen siyaare te fas yéene bàkkeeru ci kilifa gu fi newoon te am lu fi defoon ñu toog wax sëriñ Afia mu mel ni fi ñu nekk waxtaane bi sëriñ Afia dana doon jafe ndax ñépp a ko xam dafa mel ni fépp suuf yi ñu nekk sax wenn fépp suuf wu ne mos na faa taxaw jaamu ko yàlla kon nag wax ci moom lu yéeme du mën a yomb waaye nag gannaaw Serigne Touba dafa tànnoon muy jiite yaakaar naa loolu leen sëkk ci ak mën a jaamu yàlla bisimilah fi ñu koy tàmbalee mooy wax leen fi Serigne Afia gane àdduna ak fi mu jànge ak digganteem ak Serigne Touba xam naa waxtu yi dana xat ndax bëggoon nañu ñëw ci njabootu Serigne Afia waaye nag su fekkee waxtu yi mayu ko dañuy bàyyi ba beneen yoon rek bisimilah mu ne sëriñ bu mag bi da daa xëy benn bis woote ni tànn naa ci ma doy duy naa ko na jiite sarti imaam yi ñu xam am na ko xam naa ko am na ko it ngir moom ci diine ji fii may féete lay féete sëriñ bi wax na ni tool bii nag ma nekk di bay moom it ci lay bay ci lay xëy di bay ay sas di raadoote diineem de mat na ngorom mat maanu mat jikko mat xam-xam bi mat ku ko roy am yi wudul jeete ku bëgg jàmm judul jee fii ci àdduna ak yawmal xiyaam kii turam muy jàmm roy koote kookaa di sëñ Afia mbokkum képp ku ñu roy ci jëf ju baax wala ak njàmbaar gu yéemoote mooy rekk Seex Anta soppe Bamba dam defaroon maam Anta Njaay Mbàkke war ngaa sant buur beete ngir am nga kuy faje aajo teg ca kuy ilimaan ju Bamba tànn te am na bis mu koy jiite danaa la wax turu sëñ bi wax la kañ ko tudde fam jànge ak ña ko jàngal ngir xeraw loote Afia kat turu dëkku sëñ bu sant ba ñang bu tudd Ahmadou Mokhtar ñang mu aafeeti Ahmadou Mokhtar di soppet bàyyi sëñ bi nag mooy moor mu ànd sëri bàyyum ñu baax ñeeti kóllëre gi ñu séq moom maam moor mu ànd sëri moo tax mu tudde ko Cheikh Mokhtar mi daa jiite li tax mu siiwee ci sëñ Afia moo di dëkku aw turandoom Ahmadou Mokhtar mu baax meeti li tax Sëriñ Bamba fonkoon Seexu Afia bi le jëmmam ja ak jëf ja daa am lu niroo kiiti yow bul ma laaj kiiti ngir ko Bamba ñépp a ko xam yoneen balaay wax ku am xel junju doy kooti sëñ Afia lim niru yoneen laa la laaj lu mu doon ubbil sa nopp te dégloo jekki leen tuuti niru na yoneen ci njoolaay kenn daawu ko sut ku mas di àndal mbagam lay yem mu sut kooti niru na yoneen ci xeesaay xees ba pecc la def fu mas di daagoo nga teg koog naar bu daagooti niru na yoneen ci ak col ngir lu weex te rafet lay sol wala baxa day yem yit du buubóoti ku xees ku njool ku safoon xorom la néewali wax lu dul njariñ du ko wax day daal di noppeeti ma wax la fam jàngee xam-xam bi ba géeju ca nag gannaaw bu kaamil ba yeggee ndax nga yéemooti sëñ Moor mu ànd sëri baayam ba moo ko dalal jàngal ko ba mbottu Quraan ak yi jiitooti mu tàmbalee jàng xam-xam nag ba xam lu bari sëñ Mat Lamin Jóob Dagana moo nu wax léegi umul barahin bi sëñ Tuubaa defoon sunu maam jamoo ko jàngal sëriñ bii ba wélan kooti ñu teg ci ab diir la baayam jox ko mufti ji nag sëñ Mbàkke Buso ma àggaleel ko lef meeti mu nekk foofa ba wanaw lef ba kenn jotu ko mu ñëw ci teggub sëriñ Tuubaa di déglooti ndigal la doon déglu ngir sëñ dee ngi door a dikkaat
jógee Gabon xamagul nag luy ndigal leeti sëriñ bi wax ko ba Jurbel bul sonal di damay waaj tukki bopp faw noo koy ànd waaj koo de day bëgg a dem fii ne gànnaar jëmbulit dana am ab diir bu yàgg te ndaw yi yaay ci leen jiite ñu jël tege fas yi war nag donga yépp dajee ñu jublu gànnaar sëriñ bi ñaan ñu tàggooti sëñ Mat Lamin Jóob daganaay wax ca téere ba nag Amat Lamin Jóob di def koy woy yi yéemooti pas-pas ba sëñ Aafe am ci sëñ bi laa bëgg a wax ngeen xam ni kii amulub kem bul ko sàkkooti sëriñ bi daf koo joxoon ak gaal gu téere la def ni sëñ bi def laa bëggoon leeral nga xam kooti sëriñ bi daa wax ni gaal gii say ko xaafiyatu li bii ba gànnaar bu muy laal suuf lu tuuti sëñ Aafe jël gaal ga ngir Jurbel ba àgg Xumaan tegal ko sëñ bi te laalul suuf gisal léegi